أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين. بكي باي خل سين يتاي كور السلام عليكم ورحمة الله. نونغي لين دي نويو te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa ta'ala boole na ko dillu si nañu beneen yoon ci seen jotaay koor lu ci ànd ak yéen ci suñu téere bii nu nekkoon ba léegi di Faydul Aniyil Mu'ni. nu sant bu baax nag ci al Faydul Aniyil Mu'ni bi nu nekkoon xam nga ni ci lo nekk ba léegi xam nga ni tarjumaan ji di tàmbali téere bi sëriñ bi di ci tigge ay xéewal di ci ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ay tawfiq waaye itam di leeral li nga xamante ni bi moom la téere bi ëmb ba tax mu am wàcc waaye tol noonu fa suñu borom subhanahu wa ta'ala def nañ ci lu mat juróom ñaari darsa ba tey la juróom ñetteelu darsa bi tey nag yàlla dogal na tey jiiri ñu war a tàmbali buntu téere bi nag kon alhamdulillahi rabbil alamin. yàlla yàlla laqaloonu lépp loo xamante ni bii ñaan na ko boromam subhanahu wa ta'ala ci tarjumaan ji waaye niñ ko waxee tamit yàlla nañ ci làq ngërëmal suñu borom subhanahu wa ta'ala la gën a kawe waaye itam yàlla nañ ci làqe ak digg goo xamante ni bii day sax dakk ànd ak nun nu man doon jaami suñu borom subhanahu wa ta'ala yi ko wéetal ya sellal seenu njaam waaye lépp di ay xéewal suñu borom subhanahu wa ta'ala jotal lañu ci sëriñ bi tàmbale ko ci baabul iman nii mooy buntu iman mu ne an coq na nga wax lisaanaka ci saw làmmañ wa amin danga fas bil janaan ci sa xol yaa taaliba yow miy sàkku al fawsa texe bi afdalil jinaan ci ngëneeli aljana yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci ñoo ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dig leen ay xéwal yu mag ba tax mu naan wa isa ra'ayta sama ra'ayta na'iman aw mulkan kabira ñoo ñi nga xam ne ni ñoo tax sa borom di waxaat naan ca baqara lay 25 wa basiril lazina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu min samarin رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ñooñu nga xam ne ñoon la suñu borom subhanahu wa ta'ala dik yu yépp te mu feese dell alquranu karim soo bëggee bokk ca gaañu ñee day na nga wax lii ci saw làmmañ te nga fas ko ci sa xol nga laaj ko waaw lu may wax ak lu may fas mu ni ko anna ilahuna ndaka suñu yàlla léeg-léeg sax firi yi wutante ñu koy dégg ñu naan allahu suñu borom wala allahu ki ñu moom wala ka ñuy jaamu waaye nag allah ci boppam mooy ismu zaat ismul mufrad mooy turu suñu borom dëgg bi nga xamante ni bi jëmm ji rekk lay wax boo nee rabbana mooy suñu borom ki ñu moom rububiyatu la boo nee rahmanuna mooy ki ñu yërëm boo nee xaaliquna mooy ki ñu bind waaye nag allah mooy yàlla ca yàllam nga nga xam ni ajiwul ci dara ba ci melokaan yi muy melokaanoo ci jaam bi sax ajiwu ci day yàlla ca nam doone yàlla nga xam ne ba dara amagut moom yàlla la ko ki nga xamante ni bii mooy buur di almalik moom melokaan yooyu yépp nga xam al asmaaw jooyu yooyu muy junj moo xam ne ilahuna
ndeka suñu yàlla jooje ilahun yàlla la al ahad kay kenn ahadu kenn la ahadu jooji nag day jëm ci al ahadiyatu li ñuy tuddee al ahadiyatu lan mooy ahadiyatu jamono bi fi suñu borom subhaanahu wa taala nekkee te fiir ci jëmmam ja ba nga xamante bi nekku fekk dara kaana laahu wala shay'a ma'ahu loolu yi mooy ahadiyatu booba sax borom sakkagul dara ndax amut lenn lu mën a nekk lu dul leeram ga gannaaw bi muy bàyyikoo ci ku kenn xamul fu kenn xamul ci lu kenn xamul tabbi ci loo xamante ni bi mënees naa xam ni kenn la waaye tamit nekk fekk dara xajowu fekk dara loolu mooy ahadiyatu loolu mooy ahadiyatu moom yàlla moom mii nag gannaaw ba mu jógee ci nekk gi mu nekk kenn koo xam ne nekk fekk dara kuntu kanzan lan lam ufrax nekk fi di dankeew bu kenn xamut ba yàgg mu jóge ci loolee daal di amal ay mbindeef yooyee nag ba mu leen amalee ba noppi nag as-samadu da daal di ñëw nga xam ne ñoom la ñëpp jubla as-samadu moom ñëpp moom lañ jub muñ ñu ko ñàkk ndax moo leen amee leen loolu firi la ci as-samadu waaye borom xam-xam des na ko firi leneen itam samadu dana ginnaaw bi muy firi ki ñëpp jub ci aajo dana firi ki amul biir nga xam ne ki ngi ni tekk nga xam ne amul benn biir xam nga doomu aadama soo ko jëloon tey biiram dafay def ñam ndax yittewoo na ko ay xëdëram da ngay yëg ni ngelaw dina ci dugg ndax da ko yittewoo asamat nag moo amul benn dara ci tur dafa fees del noonu ndax la ko waral mooy da yittewul yooyu maanaam yittewul noy yittewul lekk yittewul naan ko yittewul lay taam moom mooy dundale waaye nag kenn du ko dundal soo déggee nag dundal googu itam maanaam yëmut ci lekk geek naan ngeek yéet waaye nag lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy aajowoo ci yaram ngir mu dundal yaramam ba ci yi muy noy yeeg ndox meeg yu yëpp suñ borom doo ci soxlawu dara ndax loolu moo tax mooy asamat la ki ñuy teg fees del soxlawu dara loolu am piri la ca waaye tamit al mukarrimu aji terale la moom yàlla subhaanahu wa taala moom mii ginnaaw bu jógee ci ahadiyatu nekk fi moom képp nekk goo xamante ni amul ak tàmbali dana gën a leer ci kanam da di ñëw ci assamdadiyatu wala assamadu maanaam assamadiyatu mooy bind ay mbindeef ba noppi ñëpp jublu ko mu amee leen di soppax ni ku ci ñoom doon seen mudabbirul umur al mukarrim moo leen di teral ñëpp nag wala qad karamna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati fadalna ala kasirin wala ila axiril aya mooy fëkk laaya ja kon bu ko ñëpp jubloo buur bu mën a terale la buur bu kawe la buur bu mën a terale la maa indakum yanfadu wa indallahi baaqin waaye nag al multahadi ab wéeruwaay la de keneen koo wéeru ku dul yàlla da ngeen ànd daanu koo jox sa digg ginnaaw ku dul yàlla ànd daanu moo tax mu ne ilaahuna suñu yàlla joojiirey noonu foofu de am tontoo nga fa ndax da ngay dégg yéefar yi di wax naan suñu yàlla ye moo tax mu ne ilaahuna noonu yàlla ji ñuy jaamu ilaahun buur la mooy yàlla la joo xam ne ahadun kenn la waaye nag bu mu jógee ci ahadiyatu googee dafa def lu ñuy wax wàcc si ci samadiyatu muy ci lifi goo xam moom la ñëpp jublu waaye nag bañ a soxlaal kenn dara ñëpp soxlaal ko al mukarrimu di aji terale al multahadi di aji wéer waa juddoo ji sëkk sax loolu yëpp nag day jàkkaarloog ak laaya xuraan lu mu wax rek jàkkaarloog nag laaya xuraan wala ilaahun amul jeneen yàlla xayroo budul moom maanaam yàlla suñ borom wax na ko ci alxuraan ni suñ doon ñaari yàlla kon mbiri lëj ndax kii day ñoddi jëm ne kee ñoddi jëm ne kii ni nii la kee ni nee la dossier yi lëj nag waaw moo tax mu ni wala ilaha xayruhu maanaam amul beneen yàlla xayruhu budul moom wala sabia amul àndandoo déedéet amul ndend wala lahu te déet di ko ñeel moom yàlla jooji ma lay wax
nazir ab nuro waale kenn nuroowut ak moom kenn nuroo ko yaa nabi yow aja xeral la nasira lahu amul lenn lu mel ni moom laysa ka misli shay'un dongu lay firi waaye nag wala sabia de lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad rek la firi waaye nag lam ca teg mooy lam yakun wala dëggal lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad daa wéet cundum ca yàllam nga daa wéet cundum ca yàllam googe ma ngoog yaa nabi yow aji xellu ji jàppal lii ma la wax kon incha allah mat naa taxalu ndax fi mu ne loo fi boo baat boo ci jël rek laaye lay jàkkar lool ci alquranu karim nga xam ni tey moonoon nanu suñu jëlee bayit jël laaye jum jàkkar lool su ngeen dajante woon am kaang dëgg bu sëqee ci bayit yi day sëq ci laaye ji incha allah noonu lay tëddee alquran képp lay firi kon incha allah ñu taxawlu ba desuwaat jël ko par ndànk nag ñu ngi leen di jégalu baax yu nuru di la listaa mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu